réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn jaay nu réew mi bañ naa déet réew mi bañ naa déedéet dootuñu fi nangu buumu jaam. ay doxoon ngeen ñëw di ñu jàngal lan mooy war mooy Touba di ñëw ci vidéo bu gàtt nag benn démenti boo xam ne dama koy def damaa dégg léegi kiñ naan suñu daam soo defal muy ku ma respecté bi ku ma nawloo ma dégg mu wax ne démb jot nañ Cheikh Thioro ba mu jégalu waaye ndigal li ñu amoon mooy dem kër mu taal ko saccage ko génne ko Touba mooy xamal Sénégal yépp ne ma ko dëgg man amul kenn ku ma jot ba di ma lay jégalu ndax jàpp naa ne amul kenn ku ma tooñ bay jégalu te bu fekkee ne damaa tooñ bëgg naa ñu wax ma lan laa tooñ ak kan laa tooñ ndax li ñuy wax ne damaa def marche ci dëkk bi bëgg naa kenn indi benn vidéo boo xamante ni Touba lañ def manifestation ñu gis ci Cheikh Thioro manifestation bi ma woote woon Mbackè laa ko wootee te bu 15 heures jotee Mbackè lañ gis bi manifestation bi jeexee dañoo ñëw ma nekk sama kër kon bu fekkee ni ay politique dañoo làqatu ci ginnaaw di bëgg ci régler seen règlement de compte ñoom nañ ko lijjantee feneen fu dul fii may xamal Sénégal yépp ne mbir yi leer na ndax daam soo defal tudd na ci ne sëñ Bass Abdou Khadre ñu ñëw suñu kër saccage loolu ci audio bi la te audio bi bu ma interpellé dina ko teg kon daal may xamal ni man de du ma ne leen duñ mën a ñëw sama kër yàq wala ñu taal waaye buñ ñëwee lépp lu leen ci fekk nañ assumer seen responsabilité te xam ne li si duñ défense ci réew mi lañ ko fekk man nag du ma xaar kenn di ma sàkkal pexe wala ngay jël sama bakkan ci seen ndax sama bakkan bi lu ma koy jàmm du ma xaar ba heure bi ay mandat ñu di ma fànn. ziar kontaane jox cër mbokk àdduna ziar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV Kona mbokkum réew mi ci seen chaîne la chaîne de la vérité seen chronique comme ni ñu leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi waaye balaa noo sori rek dañuy wax bàkk bi dooley jën ndox la dooley saxaar raay la mais dooley site internet chaîne YouTube abonnement la aimez commentaire et partagez xam naa ni yéen a ngi ci nag waaye nag neen ci gën a nekk ndax loolu rek mooy dooleel liggéey bi ku am ñaari junni yoo maya nag mayal ku la neex waaye soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le bon TV di leen nuyu di leen ziar tey nag comme actualité oblige dañuy waxtaanee la xew ca Touba Mbackè ci diggante Cheikh Thioro Mbackè sunu sang bu tedd bi yàlla na yàlla guddal fanam te gën a dëgëral taxawaayam donc sëñ Cheikh Thioro Mbackè singale bi ñu koy singale biir Touba te ay mbokkam di ko def ngir ñàkk bokk gis-gis ci taxawaay bi mu amee ak jox bopp bi ko waa Touba jox bopp loolu aussi daf ciy am menace yi nga xam ne ñu ngi koy menace di ko jëmaleel ci moom te mu génn ci ay kàddoom moom Serigne Cheikh Thioro Mbackè te ma wan leen ko noonu ci kanam ñun nag en tant que ay taalibe gëm Serigne Touba kenn ëppale wuñ biir Touba ndax Serigne Touba doon na wax ni taalibe yi rek la am donc kon njabootam gi moom la ñu am waaye moom taalibe yi la am Cheikhul Khadim loolu la daan wax njabootam gi moom la ñu am waaye moom taalibe yi képp la am te ku gis yoonu murit ni muy doxee nga xam ni taalibe yi am nañ ci cër gu mat a mat xaw ma nag instant bi ñu ngi leen koy jox wala joxuñu leen ko waaye yoonu murit taalibe cër bi mu ci am kenn amu ko ci waaw ndax jumaa jële tey soo ne woon la ca ñaq taalibe yi def na deñ jumaa ji day wàcc waaw ay Faal ak Jóob ak Njaay ak Dumbuya Konaate Taraware et cetera boo ne woon ñi sant Mbackè lañ ca def nañ ko dindi du wàññi daara jumaa ji kon nag ñu ngi am taxawaay bu mag ci ginnaaw Serigne Cheikh Thioro Mbackè di wax bépp sénégalais bépp jullit bépp murit bépp taalibe bépp patriote ñu soutenir sëñ Cheikh Thioro Mbackè ndax moo waxal boppam que ni mu ngi jot ay menaces ci jëmmam lan la def nag dinaa leen dëgtal aussi benn audio wu ki ñu naan Moustapha Messere mu wax ci ni Touba di doxee moom politicien la bu bokk ci nguur gi bokk ca mairie boobu ca Touba dinaa leen tegal ay kàddoom ngeen jàngat ko digganteem te ñooñu ñooy contre Cheikh Thioro Mbackè di ko menacer di ko xatal nga déglu niveau de réflexion ñoom bi ñu amee ak fi sëñ Cheikh Thioro Mbackè toll ak li sëñ Cheikh Thioro Mbackè yéene Sénégal ak li mu yéene Touba ak ñoom fi ñu toll ci Touba ak li ñuy wax moo tax sama waaja daan wax ni noon bu muus moo ma gënal xarit bu dof léegi nag dañoo dégg Serigne Cheikh Thioro Mbackè ci ay kàddoom ma jàngat ko pare ma soog leen a tegal waxi Moustapha Messere xawma soog ko jàngat sëñ Cheikh Thioro Mbackè dafa ne jot na audio bu ñuy tudd ay mbir ne dañ doon war a ñëw këram pour taal ko waaye moom jéggalu na moom nag wax na leen moom deful lu muy jéggaloo léegi nag may laaj Sénégal lan moo waral
ñi nga xam ne ñoo nekk ci tarixa yi wala ñi nga xam ne ñoo ne ay murid lañ wala tijaan wala lu mu mënti doon ñoom suñu amee lu leen naqari ci yow violence la ñuy exercer ci sa kaw ndax ñoom ñi ñu doon ñoom violence lañ daan jëfandikoo ba am li ñu am wala pacifiquement la ñu taxawee ba am li ñu am. wax naa leen léegi Serigne Touba Xaadim Rasul sunu Serigne bi nga xam ne ku wax dëgg léegi ci ñii nga xamante ne ñoo koy mbubboo ku wax dëgg ci ñoom ñu ne gëmuloo ko te ça n'a rien à voir. On n'est pas obligé di gëm ñii on n'est pas obligé di gëm ñii parce que dañoo sant nangam Serigne Touba gëmloowuñu ku nekk dafa am ñum lu gëmloo am ñum lu topploo ça ne veut pas dire Mbackè nga sant wala Fall nga sant wala wërë fa ñun dañ laa war a topp aveuglement wala ñu gëm la Serigne Touba jàngaluñu loolu. ndax Serigne Touba Xaadim bi mu jokkoo ay noonam sax dafa ne leen jéggal naa leen jéggal naa su may noon waaye léegi koo xam ne taalibe Serigne Touba la wala muy sëtu Serigne Touba nga ñàkk a bokk ak moom gis-gis nga ciy dégg naan taal këram ma dégg ñu naan diw musoon nañoo taal këram muy Moustapha Cissé Lo ñu naan xawma ak kan taal nañ këram di ko mbàkkoo parce que dañoo ñàkk a bokk ak gis-gis xawma nee nañ war may dëkk bi xawma et cetera te ñoom dinañ fexe ba sàmmonteeg war may dëkk bi waaye duñu fexe ba sàmmonteeg est-ce que fexe nañ ba sàmmonteeg li leen yàlla tere di nga fexe ba sàmmonteeg li la dëkk bi di tere wala la sëñ bi di tere waaye est-ce que fexe nga ba sàmmonteeg ki sàkk sëriñ bi sàkk la te kooku la yàlla toppaloo kooku lañ la jaamuloo mooy yàlla sunu borom ndax fen yàlla da koy tere nga yëkkati kàddu gu ñaaw teg ko ci sa moroomu jullit yàlla da koy tere nga yëkkati lu bon fas yéene ko sa moroomu jullit ndax da ngaa bokkut ak moom gis-gis yàlla da koy tere waa léegi ñu ne dañoo jotoon ndigal pour dem taali kër Cheikh Thioro Mbackè léegi kan moo joxe ndigal loolu ak ci turu kan la ñuy def ndigal loolu ndigalu dem taal këru jullit dem taal këru murit dem taal këru Sëriñ Touba dem taal këru taalibe dem taal këru doomu aadama kan moo joxe ndigal loolu parce que dañu ne dañoo jot ndigal pour dem taal kër sëñ Cheikh Thioro Mbackè kan moo war a joxe ndigal loolu kan ci turu kan la ko joxe xanaa du suru Serigne Touba Xaadim Rasul de yàpp ngeen ko trop nag lu yëkkati ngeen def ko ci turam waaye dem taal këru nit ngir ñàkk bokk ak moom gis-gis du diine du charia du lu Serigne Touba woote ndax Serigne Touba li mu woote soo ko xoolee ci alxuraan gis ko soo ko xoolee ci diine gis ko soo ko xisee ci charia gis ko kon kan moo joxe ndigalu dem taal këru nit bañ di ko bàkkoo di def apologie de la violence loolu c'est du terrorisme la loolu ngeen di wax tey loolu mooy terrorisme mooy fekk nit taal ko parce que bokk ak moom gis-gis parce que ñiy taal nit ñi ak di exploser bombe yi dañ bëgg a imposer nit ñi seen i idée parce que amuñu argument pour défendre seen i idée pour convaincre nit ñi pacifiquement comme ni ko Serigne Touba Mbackè defe woon mooy convaincre nit ñi pacifiquement mais ku amul argument moom mooy violenter nit pour mu bokk mu nekk fi mu nekk kon loolu lii waa Touba di jéem a di def apologie di violence bii ñuy prôné ak dóorante beeg jaay doole nit ñi imposer leen li ñu bëgg far force loolu ku amul argument moo koy def te Serigne Touba wootewul loolu ak ku mën a joxe ndigal loolu ñun taalibe Serigne Touba yi war nañoo taxaw nag sàmm ndonoy Serigne Touba ñun taalibe yeneen kër yi war nañoo sàmm parce que maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon na ko ne woon ne day tool bi de ñag nañu ko waaye liy yàq tool bi mu ngi ci biir ñag bi dañ koo ñagaale parce que lu tax ñuy jël violence di ko dendale ak dëkkub Serigne Touba bi di jël violence di ko dendale ak ki nga xamante ni tey mooy Serigne Touba ba lu naay wax loo xam ne naqari na la nga ni nañ dem taal ko ci turu Serigne Touba parce que dañ taal ko ndigal dafa ne ndigal la ñu jotoon pour dem taal këram mais jéggalu na waaw kan mooy jox ndigal bu tol noonu kan mooy joxe ndigal loolu dafa jara bàyyi xel waaye dama leen di may tuuti ci audio wu li war a tax lii di war a am Touba ma jox leen audio wu as sëñ xawma nan Mesere Moustapha Mesere ngeen déglu ko ngeen déglu xam li waa ji di wax gravité bi mu àndal mu di ko ndamoo mooy lépp loo xamante ni lu illégal la lu hors la loi la biir Touba lay amee te loolu ci war may sëñ bi moo tax mu fay am ngeen dem ñu déglu ko ak irresponsabilité état biir Touba état ni mu seetaanee waa Touba ba mel ni ñu leen bàyyi rek barangal leen bàyyi leen ñuy def lu leen neex mel ni ku jur seen njaboot rek bërgal leen
irresponsabilité état ci biir Touba tañ di ko ndamoo ci seen ñàkk xam ngeen ñëw ñu waxtaanee ko. waaw asalaamaaleykum waa groupe bi Ormay Touba maa ngi leen di nuyu sëriñ Xalil Mbackè mi mujj àddu man la Moustapha Messere Touba bëggoon a indi suma xalaat ci lii ngeen di waxtaane muy dëkk bee nit ñi position bi bëgg a taxawee ci seen diggante ak sëriñ bi dëkk bi de léeg-léeg da ngay wax ne sax nit ñi contre ñu président Macky Sall sëñ Mountakha la ñu contre amuñu benn problème ak président Macky Sall ndax dëkk boo xamante ne bii li fa président de la république def daanaka xaaju budget Sénégal la te loo ko bañ ba nii may wax yow képp ku yeewoo Touba mooy ndox mi ngay jëfandikoo président de la république moo koy fay te ñun ñii ci groupe bi ñëpp ñu maasa xam ko nit ñi nii ñu wane ginnaaw président di xeex guddeeg bëccëg ba mujj bañ seen bopp defuñu ko kenn sëñ Mountakha rek lañ koy def dëkk boo xam ne lépp illégal la dara légalul pourtant état ni muy contrôler Sénégal noonu la war a contrôler Touba ndax Touba ci biir Sénégal la bokk waaye bàyyi gi ñu état bàyyee xel ndax sëriñ bi ñun ñoo bàyyiwut xel état ndax sëriñ bi dëkk boo xam ne li ëpp ci oto yi fi daw amuñuy kayit ñu fixé leen ay garage ci dëkk bi ñuy daw di yóbbu ci seenu njaboot marché Ocass boo demee am spécial fu ñu naan marché forot garab yu baree bari di lor nit ñi am pàkk bu ñu koy jaayee te ba nëgë ni kenn mënalu leen dara ndax lan dëkk bi forot fu ko mën a nit mën a yore boo duggee Touba mu raw ndax lan dëkk bi boo duggee ci marché bi am na ñu fay jaay arme blanche bis bu set nga dégg jéey jum def ñu naan Touba loolu lépp lan moo tax état bàyyi ko rus ngir ñu ruuse sëriñ bi lépp illégal mooy amul benn nit bu fi tabax benn marché wala benn chantier booy am autorisation construire amul déclaration booy def amul 2 mètres carrés yu ni jaay ci dëkk bi mooy suuf mboolem village yi ci biir dëkk bi boo xamante ne bii buñ jaayee ba pare mairie bu Touba am na ci part wala loo xam ne ci état du Sénégal la jëm amul quelques personnes ñooy toog waxtaane ko rek garanti ñëw chef de village nangam génn seen 10% 15% lekk loolu ku ne xam na ne du lu légal loolu lépp lu tax état def dëkk bi ak sëriñ bi dañoo dem élection locale ñu def ay liste man mii conseiller municipal la Moustapha Messere dañoo jóge ay élection pourtant ñu gagné ñu ngañaay lu metti état daf ñoo installé di joxe fonds de dotation ak fonds de concours ni collectivité territoriale yëpp defee Touba noonu la taxawee te maire boo xamante ne bii ay carte falu ko lan moo ko fal ndigal adjoint au maire ay carte falu leen lan moo leen fal ndigal man mii di wax conseil municipal la carte falu ma lan moo ma fi teg ndigal loolu lépp état sëg ko yàlla ay nit nag wan ko ginnaaw ci ñàkk légal nga xam ne bu neexoon état du Sénégal tey da koy teg ci yoon ak ay texte jéem a dindi loolu mu rusee ñu sëriñ bi ñun nag ñuy xeexe sëriñ bi état yegg nañ sax léegi di yëddu sëriñ bi ba bu gan ñooñu du ko yuuxu sëñ Mountakha sëñ Sidi Mokhtar njëkkoon naa def alerte boobu ci président Macky Sall mii la woon sëñ Mountakha defaat alerte ci président Macky Sall mii la woon gis nga li ñuy nguuroo woo nii ay élection ñëw ñu naan Macky Sall du gagné Touba yow koo xam ne 2012 lan la fal ci bopp réewum Sénégal élection yi jot da ngay gagné Sénégal boo gagné wu Touba yi yaay gagné Sénégal pourtant daa am lu Touba amoon mooy Touba ñooy fal mooy folli ñoom nag ñu takk seen ndigg ci dindi loola wala weddi loola mel na Touba amatul pouvoir wala baat wala doole joo xam mën naa fal kenn wala mu mën a folli kenn liñ bëgg a xënte woo mooy élection yi jot nañ sanctionné président Macky Sall te bu yu jotee moom day gagné daa gagné présidentiel ñaari mandat gagné local yi fi jaar gagné législative yi fi jaar gagné référendum yi fi jaar gagné élection yi au conseil collectivité territoriale yi fi jaar amut lenn luñ mas a teg ci Sénégal lu Macky Sall gagné wut or que waa Touba dañuy taxaw opposé moom di ko contre waaye daf koy gagné xoolal li mu la defal ci bilan autoroute 416 milliards defal la 2e corniche ay tëli yu bari ci biir dëkk bi quartier périphérie yu bari mu yóbbu fa courant dëkk bi mu yokkaat ndox mi defaat fi ay forage ba fii may waxe yow facture ndoxum Touba moo koy fay ak projet yu baree bari yoo xam mi ngi ci taxawu Serigne Mountakha sëñ bi sant ko waxtu wu ne gërëm ko waxtu wu ne
ñun nag saa bu ko sëñ bi sante ñenn ci nit ñi taxaw na dañuy wet loolu am na ñoo xam ne contre ñu président Macky Sall ñenn ñi ay salafiste lañ ci dëkk bi ñun xam nañ leen gëmuñu sëñ Touba sax. gars yi yéen a déglu kaddu yi Moustapha Messé te da kay ndamoo de moo tax ma naan xarit bu muus moo ma gënal noon bu muus moo ma gënal xarit bu dof kii kaddu yi te damaa dagg audio bi egg na ba ci médicament yu bon yi ñuy jaay nee na médicament yi maanaam garabu mbedd yi Touba dafa am ruq boo xam ni ruq fraude lañ ko tuddee fa lañ koy jaay te état jéemu ci lenn ndax lu ne ko lu tax mu ne ndax war may maanaam dañ ko warmaalee sëñ bi maanaam sëñ bi lu bon nga koy warmaalee état mu ngi mel ni kon état waa Touba violence bañ gi ñu bañ état bañ gi ñu bañ nguuru Macky Sall am na lu koy prouver parce que état est là pour tout le monde pour encadrer organiser la vie des personnes administrer état amul Touba moo ko wax te da koy ndamoo nee na Touba lu waay neex def auto fraude dañ fay jaay arme blanche muy def ay jëye moo ko wax te état du ci wax dara parce que da ko wormaalee sëriñ bi maanaam loolu da koy ndamoo état maanaam dafa jàpp ni état loolu muy def Touba barangal bi mu leen bërëngal loolu lu baax la loolu ndam la te loolu moom mooy échec ak défaite bu rëy sëriñ Touba liggéeyul loolu te méritowul loolu dëkkam bi daf ko duggoon ñu organiser ko teg ko ci dëgg teg ko ci yoon teg ko ci loi teg ko ci charia teg ko ci diin xanaa dëkk bu teguwul ci charia sax war a tegu ci normal loi mais Touba teguwul ci charia teguwul ci loi soo dégloo lii mesere mii wax mooy Touba dañ fay jaay lu bon moo ko wax waxuma ko garab yi rey nit nga xam ne médicament de la rue ça tue la ñu wax ñu ne Touba dañ ko fay jaay te état jéemu ci dara nee na Touba auto fraude moo fa am amul carte grise état du Sénégal nee na it état du Sénégal gañewul dara ci Touba mais lii ñun taalibe dañ ko war a seetaan sénégalais yi dañu war a seetaan lii te Touba di ay citoyens sénégalais état seetaan leen à ce point mel ne ay bàyyi ma yu ñu barangal ñuy def lu leen neex ci territoire Sénégal nee nañu Touba du dugal dërëm ci budget Sénégal te nee na Macky Sall jël na xaaju budget Sénégal jox ko Touba te Touba du dugal dërëm ci budget Sénégal loolu discrimination la loolu ñàkk a tollale ay dëkk la Dakar di participer Thiès di participer Tamba di participer Touba du participer dara ñu yëkkati xaaju budget Sénégal jox ko waa Touba te Touba duñ fay impôt moo ko wax je ne l'ai pas dit lii c'est illégal ñu koy tuddee nag dëkk bu sell bi dëkk bii nan la sellee kon ak ku ko sellal dëkk boo xam ni ku àndut ak ñoom gis-gis ñu woote pour taal sa kër wala ñu rey la teg ko ci ndigal dëkk boo xam ne nee nañu maire ba fa nekk sax askan bi faluñu ko dañ koo fal carte falu ko te ñu ne Sénégal c'est un pays démocratique pour nga nekk maire jiite ko il faut ñu élire au suffrage universel ñu fal la nee nañ maire ba fa nekk kenn falu leen te lépp lu ñuy defal ab dëkk ña ngi leen koy defal kon kay lii wane na ni population bi li tax mënuñoo bëgg état mënuñoo bëgg nguur parce que ka fa nekkal nguur ñoom tànnuñu ko li tax mënuñoo bëgg li tax waa Touba ñuy wane seen métit di ko wane sax violence di ko wane ci beneen anam bu ngeen bëggul parce que da ngeen leen mayul ñu wane seen métit ci anam di ko démocratie bëggee muy dugg ci ay urne woteel ki ñu bëgg mu nekk ci seen maire yi di leen doxalal da ngeen ne ndigal la fa maire bi nekkee mooy kenn falu ko askan wi faluñu ko par carte ndigal moo ko fa teg moo tax kon mënul am accord entre moom ak population parce que maire moom mooy premier administrateur magistrat de la ville moom moo war a administrer ki nga xam ne nag ña la fa teg ña nga war a jiite teguñu la fa loolu moo tax munoo doxal ab dëkk ba ka nga fa teg bu ka la fa teg ngay déggoon moo waral ngay gis nguur gi déggoon ak sëriñ si lool waaye sëriñ si nguur gi réeroo ak askan wi lool ba léegi sax askan wi réeroo nañu ak sëriñ si loolu mooy résultat bi mbir yi ni mu war a demee rek su ko demee ñëpp ñooy am li ñu bëgg ñëpp ñooy am seen cër waaye ni mu war ta demee moom la demeewul ni mu war a demee moom la demeewul moo tax muy demee nii mu war ta demee te fenn façon doomu aadama yii di yëkkati kàddu yii di ko teg ci pénc mu toll ni Sénégal di ko wax ci dëkk bu sell bu toll ni Touba nga xamal ni Touba lépp lu ñuy tere lépp lu yées lu anormal lu bon biir Touba ma nga fay xew ba pare nga jublu ci ti ndamoo ko di ko taggee nguur parce que nguur gi daf leen cee bàyyi kon nguur gi daf leen a bañ nguur gi bëggul Touba parce que réew muy développé du développé nii du développé fraude du développé baye ngel maanaam mu ngi jur sa doom rek bara ngel bërgël ko
réew moo gis muy doxee nii moo lay wan ni réew moomu du développé réew mu dul fay taxe réew mu dul fay impôt réew moo xam ne du ñu dugal dara ci keesu nguur réew moo xam ne lépp lu ñuy tere ci réew mi oto bu ñuy tere arme bu ñuy tere garab bu ñuy tere ci réew moom lañ koy dugal mu di fa dox te nguur du ci wax dara ngeen war a xeex loolu pour nguur aaral leen seen dëkk ba lépp lu bon bañ faa am ngeen di ndamoo lii non mais c'est grave non c'est catastrophique ces genres de réflexion ñii nag ñoo bëgg a xañ jàmm Cheikh Thioro Mbacké ñii réew mi ni muy doxee nii daf leen a arrangé ñàkk doxalin bu baax bii ak barangal bi leen nguur barangal ñuy def lu leen neex ci alalu askan wi di dox lu leen neex ci doddu askan wi te delloowuñ askan wi li askan wi moom encadré wuñ dunduñu askan wi moo tax doomu Touba képp koo gis buntu Pikine Colobane mu garde chargeur wala mu garde écouteur boo ko laajee mu ne la Touba wala Bawol laa dëkk parce que état amul benn encadré bu mu encadré askanu ndawu Touba ya amul lenn lu mu warloo ak ñoom parce que ñoom ñoo waxal seen bopp ñoom amuñu lenn lu ñu dugal biir Touba lépp lu ñu dugal biir Touba kon dañ koy jël ci jëfaka Sénégal jox ko sëriñ si waaye seen Touba amul lenn lu muy participer ci budget Sénégal ñoo ko wax man waxuma ko léegi nag réew dëkk bii lii la sëriñ Cheikh Thioro Mbacké bëgg a changer kon askanu Touba na ngeen yeewu askanu Touba lii la leen sëriñ Cheikh Thioro Mbacké bëggal mooy ngeen di wote kay nekk ci seeni maire ya ngeen fa ko fay teg ci seen tur ndax ay doomu aadama yi ngeen comme yeneen doomu aadama yi waaye tamit ngeen bëgg di wane seen métit saa yi su leen waree fu ngeen ko mënti wanee sëñ Cheikh Thioro Mbacké kenn musul gis mu manifester biir Touba Mbacké la manifester woo soo mënee may ku bëgg a tux dem Touba dem Mbacké tux nga mën a may ku bëgg a gees dem Mbacké gees ku bëgg a naan sàngara dem Mbacké dem naan sàngara war ngaa mën a bàyyi ku bëgg a manifester mu dem Mbacké manifester fa waaye nag ku mën a jiiñ Ousmane Sonko ne moo doon taal ay pneu biir jumaay Touba soo jiiñee sëñ Cheikh Thioro Mbacké dafa manifester biir Touba te Mbacké la dem manifester ji du ñu bett ay image wane Serigne Ousmane Sonko dugg ci jumaa ji génn ne gars yi wax leen as jërëjëfe Serigne Touba dugg ci otoom dem ñibbi ñu def conférence de presse ne Ousmane Sonko da doon taal ay pneu ci biir Touba sëñ Cheikh Thioro Mbacké su demee manifestation Mbacké ñibbi si ñu jiiñ ko moo taal Touba jaadu na waaye sëñ Cheikh Thioro Mbacké lépp lu ñuy tere biir Touba du ko def da nga koy xool gis si moom yar gis si moom dignité gis si moom ngor gis si moom bëgg Serigne Touba te Serigne Touba bu del si waatoon tey Serigne Cheikh Thioro Mbacké du defaraat toogaayam lii man maa leen ko wax yéen nag yéen a war a xoolaat seen bopp ak sëñ Bass Abdou Khadre moom ñuy tudd ci yëf yi ngeen war a xoolaat seen bopp xool ndax bu Serigne Touba del si waatoon moom sëñ Bass Abdou Khadre mi naan man kër yi ma am ak li ma am laay rëccu moom moo war a xool ndax bu Serigne Touba del si waatoon ndax du delloo defaraat toogaayam ndax alalu àdduna ni mu ko amee te jekk ko te xeen xamoo ko profession kon lii laa ne woon dama koy wax ci li xew biir Touba li fay xew nag képp ku mu tiitalul doo nit ndax dóore dëkk la woon fii la nekkoon ci penku bi fa yow fa jaar tas ko dëkkub dóore fa yow ko tas te lii may gis Touba dóorante bii ay civil ay ñoo xam ne ñoo yem ci dëkk ba ku ne bëgg a yar sa moroom tuddee ko ndigal ñuy def apologie de la violence di làq doom di dóor doom ak di noot nit di ko imposer ay idée loolu terrorisme la te terrorisme ak noot nit fu muy mujjee mooy fipp te fipp fu muy mujjee moom mooy ay feqoo ci ay am askan te Serigne Touba liggéeyul loolu wootewul loolu xeex nam li muy xeex lépp pacifiquement kon dama bëgg ngeen nekk nit te ngeen bàyyi politique bi ngeen jël imposer nit ñi Macky Sall par force bëgg a imposer nit ñi ay idée wu Macky Sall ku contre Macky Sall ngeen ne sëñ Mountakha la contre wala sëñ Touba la contre waxoo leen dëgg yéen a koy wax kee dégg naa ko mu naan ku contre Karim Wade sëñ Touba nga contre yéen ne da ngeen naan ku contre Macky Sall kon yéen a jël sëñ Mountakha di ko foyee yéen a jël yoon bi di ko foyee waaye képp koo xamante ni yaa ngi dëkk Touba tu n'es pas obligé nga ànd ak Macky Sall par force te Touba ci biir Sénégal la nekk gars yi am nañ droit dem manifester ji Mbacké am nañ droit dem wane seen colère comme mayuñu leen ko ñu wane ko sur les urnes parce que yéen a waxal seen bopp ñiy jiite biir Touba ay carte faluñu leen ndigal moo leen fa teg kon ndigal ga leen fa teg moo tax askan wi mënuñoo wax seen kaddu gisuñu seen bopp ca ñañ fa teg te nag lu ëpp tuuru sëñ Cheikh Thioro Mbacké àdduna bi yëpp xam nañu mooy kan ñu ngi koy jaajëfal di ko wormaal di topp ci ginnaawam may ñaan patriotes yëpp ñu xool ko bët jàkk bàyyi ko xel ndax ñi ay saay-saay lañ te loo ne sañu ñu ko sañ nañ ñu ko raw ñun nag dëgg la ñuy wax parloowuñu
jéemu ñoo neex kenn ci dëgg gi ñuy wax ku bëgg a déglu dëgg na nga jàpp war forcé wuñu kenn ku bëgg a dégg dëgg jàppal C'est le bon TV képp koo xam ne leneen nga bëgg a dégg nag fali laayil xam ku am ñaari junni yoo maye mayal ku la neex jaa ngeen jëf gën a partagé gën a abonné